bokk site internet Aduna Buzz ñi gën a fës ci boppam xabaar yi dañ koy dooree foofu ca diwaan bu Léona Niassène nag niki tey jii ki nga xamante ne moom mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko porte parole ba nag daal dina koy dalal ñu fàttali leen que ne mbooloo mu takku nag la ñu daal di nemmeeku ci foofule ki nga xamante ne moom mooy maire bu Ziguinchor kii di porte parole bi di wóy ci turuñ Serigne Cheikh Tidiane Niass daal dina koy dalal kontaan bu baax moom nag la mu xamle mooy njiital opposition bi di Ousmane Sonko ma ngay rafetlu bu baax li nga xamante ne taxawaay bi nga xam ne kilifa diine yi daal dinañ koy def waaye tamit daal dinay wax pour ñu ñaanal ko bu baax teg si tamit nee na moom du jëlal diine ji mu boo ko rek wala mu koy utiliser pour politique dafa fekk ne diine ji ñëpp la fi nekkal te dafa kontaan lool ci anam bi nga xamante ne moom lañ ko daal di teeroo ci loolu nag ci la xalifa ba daal di génne lii di téere alxuraan daal di ko koy may mun ñu fàttali leen nag ci suba amoon na ab communiqué buy daw buy xamle que ne xalifa général bu Léona Niassène di Serigne Cheikh Tidiane Niass dafa daal di waxoon rek kii di Ousmane Sonko bu mu daal di teg tànkam ca dëkk bu sell ba waaye mu mel ni mbir moomu le dara amu ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko nag daal di na fay dem dalal nañu ko ba jox ko ab téere alxuraan mu nekk jamono ji mbégte mu rëy rëy ci kanamu njiiti Pastef bi di Ousmane Sonko.